bu yeboo nag ngeen wax ne damaa bëgg alal damaa bëgg xaalis damaa def nangam man sama bopp maa sonn ñetti at maa ngi xeexal parti bi sacrifice bu nekk def naa ko tey laa mujjee sacrifié wu jógee Jawle ginnaaw njaalal ñu woo ma ne ma kaay ànd ak délégation président Amadou Ba ma jógee Jawle si moto Jakarta ba Thiès ñu ne ma jàll nañu à défaut de téléphone bu baaxul téléphone bu ñàpp ndeyam bi ñetti at moom laay xeexe téléphone bi taat bi nangootul charge ñu woo ma téléphone jotuñu ma ñu jàll ñëwal meewaat ma dawal moto bi ba meewaat Fatick laa jóge ginnaaw Fatick laa jóge ba meewaat ñu génn ñu ne ma ñu ngi Louga ma dawal ba ci àll Louga panne nday essence fii ci àll bi moto baa ngi nii panne essence mënu ma dem mënu ma dikk ma panne fii yoruma 100 francs au Mali bu fekkee damay xeex ba dugg ci cellule de communication bu président Amadou Ba te mënu ma am connexion mënu ma am réseau mënu ma am téléphone bu baax mënu ma am xaalis bu may jënd sax connexion lan lay defati ndey ci xeex bi loolu laay laaj lan lay defati ndey ci combat bi bu yeboo ñu ne intérêt la bu yeboo ñu ne nangam ba xeex jotee damaa teg ndey sama bakkan ba jaayante jotee damaa jaayante ba défendre nguur gi jotee man kese maa fi nekk jeune bu njëkk a ñëw défendre ce régime là dans les réseaux sociaux joxe